asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki àddina mbokki Sénégal tey nag Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz moo ñëwoon fii tey ci jumaay Seydil Hadji Malick ziar si ko def si visite bi ñu koy wan nag li nga xam fi la liggéey bi toll tabarakallahu ñu ànd ñu ñëpp déglu explication yi Alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh moo nekk nii bu ma jógee gis na ko yëkkati bu ndaw bi ba ca kanam nag mooy bu mag bi moom it dañ ko yëkkati waaw bii mu ngi nekk 14 mètres mais bu ko dugalee ci biir dañ si yokk presque 10 mètres 24 ba ca fee mu ngi commencé 16 mètres mais fa cubb bi yegg 34 mètres waaw day siggi daal day siggi ba ci kaw dañ yaram toilette yi mi ngi ci ginnaaw la de. dañ ko gas suuf ci nekk suuf lay nekk ni nga koy gis nii ñaar yi ngay gis nii ak fii ñooy daje yegg si sooroon bi na mu newoon donc ñaari côté yi ngeen gis nii mooy salle de prière bi ñu fi fekkoon fa ko góor gi tracé woon laaluñu ko arche yi ngeen di gis aussi moo am poteau 14 mètres yu rond fa ñu ne woon fa lañ ko posé waat seulement 18 arches moo fi amoon léegi 9 moo fi am pour boo foo toll rek di seen mihrab bi fii fi imam bi nekk donc ni ngeen ko gisee nii mooy xibla bi directement ni ñu taxawee waaw amiin yaa rabbal yàlla jàpp na leen. minaret bi lay nekk ci kaw pare na bii door nañ ko incha allah semaine prochaine dina tolloog bii dañu yaakaar ne fii ak le 13 incha allah dina yegg presque 40 mètres bu mag amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal amiin allahumma yàlla tas leen yaakaar amiin yaa rabbal barke rasulillah jërëjëf si ñaan na ci turu sëriñ bi rek la ñaan doon yëpp ci turu xalifa bi ñu agsi bi ci yéen waaye lépp lu ngeen ci sumb rek amiin yàlla leen ko yàlla na yàlla bu ci yàlla teggi dara defal leen yokkute ci seen biir ci seen njaboot def ko ci Sénégal gépp nag daj bépp jullit ci barke rasulillah yàlla maye jàmm ba mu àgg ak jàmm amiin fekk ci barke rasulillah amiin ngeen jiitu ñu ci julli ay at amiin yàlla ko yàlla def ak amiin amiin jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf fi njëkk ñëw di door moom la ñu sëriñ bi boole loon benn dimanche ñu ànd waaw am na beneen bu ñuy teg xeer bi amiin poussière bu ngeen dawee rek poussière bi da ngeen xaw a allo Thank you.
sama sëriñ